le 2 avril après Ousmane Sonko dana génn prison te bu génnee dana am ko remplacer waaw léegi nag moom président bëgg naa xam moom bu génnee kan moo koy remplacer ak bu Sonko génnee ku koy remplacer tant que xamut loolu nag bopp bi du toog waaw oui kon moo tax manœuvre yeeg dama ne la rajax jeeg ta Sénat yi lépp Sonko daal day génn prison am ko dugg Macky Sall génn palais am ko dugg kan mooy remplacer Sonko ak kan mooy remplacer Macky Sall nag looloo ci suñ kanam mais lii nag ku mu nekk sa kanam nag war ngaa sa bopp du toog moo tax Mimi Touré nee na daa war a noppalu jeeg daa war a lii jeeg ma ne ko dem Cap Manuel visiter Sonko ngeen waxtaan dong mën a dalal xelu Macky Sall wallahi billahi ci kafuma bàyyi ba heure bii te kooku ko waxut nag bëggoo ko barki sëñ Touba billahi bàyyi ba heure bii mu taal otoom ba suuf sedd dem ba Cap Manuel mu ne garde bi neel Sonko sa maga ngi lay seet Sonko defaru gaaw sol jàllabeem ñëw toog nga ne ko waaw sa waay yow réew mi noo ko gisee ak nangam ngeen waxtaan soo ci jógee sa bopp bi dina dal réew mi dina dal buñ demee